asalaamaaleykum mbokki askan wi info.com ginnaaw bi ñu leen ñëw ziar leen ñi ngi dellu si fii seen émission palmarès tey ñi ngi ànd ak Babacar Gaye ginnaaw biñ ko bàyyee mu présenté wu dinañ fa seenee waxtaan ak moom si tomb yu bari Babacar ginnaaw bi ñu leen ñëw ziar la tey buñ bëggoon nga wax ñu yow yaay kan. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi sant ñëpp di nuyu fi ngeen ma fekk ci yëmbal donc di sama dëkkandoo yu baax ma seq ak ñoom jàmm. ñu nekk ay nit ñu tabe ay nit ñu yaatu ay nit yoo xam ni vraiment gis naa ni dañoo ànd doon benn ay mag yu baax ay xale yu nga xam ne ñu ma bëgg ànd ak man te yàlla tax yéen tamit vraiment ma sant leen gërëm leen ci seen déplacement donc waxoon naa leen bu ñu daañu def émission bu neex parce que comme ni nga ko xamee man maay Gaye Bokar yore communication wu jeunesse socialiste man politique laa def waaye sama wàllu métier juriste la maîtrise en droit laa am Tafa mi sama rakk la xam na ma donc université bi laa jàngee mais je suis aussi un opérateur économique maa ngi yëngu ci lu bëri di yëngu aussi dans le social parce que loolu mooy àdduna bu fekkee da nga nekk ndaw ñaan yàlla dem ci kanam da ngay jàppale askan bi ci lu bëri. man nag ci sama parcours mun naa ni la def naa lu bëri parce que jàngale naa nekk naa professeur français anglais Moustapha mi nga xam ne ci seen yéen la bokk mun na ko wax mais nag avant may jaar ci jàngale aussi. sama papa doogay retraité dafa xawoon métti ci man su ma la waxee ne la raxas naa oto doo ko gëm jaay naa ataaya donc pour dem jàngi pour fay samay cours 52 bi ba muy door a daw Pikine maa ko doon raxas donc man am naa parcours am naa jaar-jaar kon dund naa lu bëri ci àdduna xam naa luy métit xam naa lu neex waaye nag jàpp naa ne xam naa luy naqar ak lu bànneex donc tey yàlla dogal ni ma bokk ci instance bi ñuy wax parti socialiste am fa ay cëriñ ma fa dénk en tant que ndaw ma nekk responsable aussi au niveau du département de Pikine ci xalifiste yi nekk aussi responsable au niveau de ma commune Kër Massar ma ñëw nag waaye yëmbal yi yaatal ma lool ba bëgg ma boole ci seen biir dama ciy bokk ndax dañuy def bu demee ba ne Kër Massar nekk département je crois que yëmbal day bokk ci Kër Massar te boobaa bu may xëccoo maire département il faut que ma am fii mbooloo yàlla dogal dama créé benn mouvement tudd ko Khalifa ma référence donc di ko doxal pour jàppale ki nga xam ne mooy Khalifa Ababacar Sall ki nga xam ne kóllëre rek moo ñu boole ak ngor parce que ñu bari dañuy jàpp ni man mën naa toog wax seede ni Khalifa mosuma defal 1 franc ci politique mais ngor ak dëggu ak fulla ak fayda moom boole ak moom tax man lu ñàkk fayda bokk ma ci. fi ñoo ko bokk déggandoo si ki nga xamante ni mooy Babacar ni mu présenté yoo dañ dégg si sa biir wax nga ni def nga professeur dem raxas ay oto yooyu kon lan moo la dugal si politique. waaw xam nga yaakaar naa ni képp kuy ndaw da nga aspiré bokk ci ñuy diriger sa dëkk man nag politique ambition passion laa ko def parce que man politique maa ci ñàkk sama alal. parce que pratiquement man nit mosuma financé ci politique nit mosuma jox ci politique man maa am ay ambition jàpp ni réew boo fa nekkee doon ndaw war ngaa bokk ci ñuy doxal réew ma je ferai de mon mieux pour participer au développement durable de mon pays. Et je crois que quand on parle d'une jeunesse consciente dañu war a œuvrer pour le développement économique et social de leur localité. Moi je veux en faire partie de ces gens-là bokk ci ñi nga xam ne bu ëllëgee dañuy taxawal Sénégal parce que tamit boo politiqueul ku ñàkk fayda politique jaar sa kaw. te politique nag soo gisee ñu koy wax nekk politique pour uniquement am poste mais politique pour doxal la c'est l'art de développer la cité je crois que fa nga dëkk gox ba nga dëkk dafa yeewoo askan bi war nañu mën a sentir ni kii kat am na leen njëriñ am na njëriñ bi mooy képp koo fa gis mu fay yeewoo nga xam ni lii bu ci yëngoo mën na caa am dara nga jàppale ko ci loolu maanaam groupement femmes ya fa ne maanaam ndaw ya fa ne ku ci nekk ci la muy yëngu da nga koy jàppale ci loolu man yooyu moo ma dugal ci politique beneen bi ci topp nag yaakaar naa li may wax de passion mooy maanaam
damay gis ay nit yu may incarné yu may def ay idole ku mel ni Khalifa Ababacar Sall tey dama ko gis mu nekk nit ku ma naw mu nekk nit ku ma doyloo Khalifa man fekkiwu ma ko dañoo bokk doon parti socialiste ma gis ko muy politique ma gis ko mu nekk ku dal ma gis ko mu am discipline muy def li muy def ak passion di liggéey di jàpp askan mi loolu moo gën a tax ma yokk politique ma dugg ci politique ak tamit gis gox bi nga xam ne mooy mel ni Kër Massar ma fay yeewoo nekk fa ndaw gis ay kilifa nekk fa wala ñu war a taxawul askan bi taxawul fa askan bi ma sol sama daal nag war a mën a taxaw askan bi ba loolu moo tax man ma jël sol sama daal ne du ma bàyyi fen du ma bàyyi Pikine du ma bàyyi Malika du ma bàyyi Yëmbal du ma bàyyi fépp foo xam ne mën naa fekk askan bi ñu fay nekk rek war naa mën dem jàppale leen dooleel leen. tey si sa parcours lan moo la dugal parti socialiste. parti socialiste maa ngi moom dañoo yàgg bon man je pense que ba may dugg parti socialiste 99 la j'étais très jeune te yaakaar naa bu fekkoon alal moo ma tax a jóg du ma ànd ak ñoom ndax nguur guy daanu nga dem di ànd ak ñoom ngëm-ngëm moo tax ngay ànd ak ñoom ndax xam naa ni ñu xam dëkk lañ ñu xam Sénégal lañ ñu maîtriser Sénégal lañ ñu xam ni ñuy yoree gestion wu état lañ parce que ku xool Abdou Diouf lu ko nit mën a bañ xam ni c'est un homme d'état waxam bariwul woon et il était très crédible Khalifa Sall ku ko xool xam ni waxam bariwul c'est un homme d'état man valeur yooyu ma gis ci ñoom loolu ñuy incarné moo tax ma ñëw ànd ak ñoom valeur yooyu moom ma dugal ci parti socialiste ba tey moo ma bàyyi ci parti socialiste man mosuma dem beneen parti man du ma transhumé man xaw ma for ñaari yoon man PS laa mos a far man de 99 jusqu'à nos jours kenn mënu la wax ne far naa ci beneen parti ndax sama gëm-gëm la parce que valeur yi fa nekk ak li ñuy incarné man loolu laa gëm loolu moom dugal ci parti socialiste loolu moo tax ma am ambition ànd ak waa parti socialiste. gis nañ tamit mel na ni si sa biir wax yaa ngi incité toujours si Khalifa sa relation ak Khalifa ba nga bokkee parti socialiste nga koy roy si loolu foofu la yam wala ba tey yaa ngi liggéey ak Khalifa. xam nga lu ma la bëgg a xamal Khalifa Sall buñ ko entré woon fii ma ànd ak moom ndax man dama am man dama gëm nit ci ay principe wax naa la ko léegi xam nga Khalifa Ababacar Sall dañoo bokk union régionale man union régionale bu Dakar man maa yor seen communication. union régionale bu Dakar bi nga xam ne fa la Khalifa Sall man boo nee union départementale Pikine laa bokk soo nee union régionale membre laa ci bureau ba soo nee mouvement national membre laa ci bureau ba yàlla moo dogal loolu. am naa cër yoo xam ne tey ci parti bi am na ay kilifa yu mag amuñu ko man damaa déparé Kër Massar ci sama coordination ñëw département de Pikine ànd ak fekk union régionale Khalifa union régionale de Dakar laa njëkk a xam laa njëkk a gisante Khalifa li tax ma jàpp ko nit daf maa mos a jël di ma ko bëgg a présenté mu ree ko non kii c'est le combattant du parti ma xam ne mi ngi bàyyi xel ci li may def loolu moo war a suñu xaritoo ñun ñaar man aw ma embauchement ville de Dakar liggéeyuma ville de Dakar te képp moo xam ne feebar na wala am na problème prise en charge bi ma mujjee jël fii maa ngi ko jël ci benn yëmbal fii benn xaalis la Khalifa moo ko jël en charge benn xale bu feebaroon 400 000 francs CFA ñu jël ko faj ko ba mu wér joxuñu dërëm ba yàlla mujj dogal mu génn àdduna fan yi yàggul mais 400 000 francs CFA kon su may ànd Khalifa àndu xaalis mais àndu kóllëre la àndu nawle la beneen bi ci topp nag dañuy bokk ci benn instance bu ñuy wax parti socialiste ñun dañu am lu ñu tuddee le comité central le comité central c'est l'instance suprême du parti socialiste maanaam mooy bànqaas bi gën a mag ci parti bi foofu mooy l'organe décisif lépp lu ñuy tënk wala lépp lu ñuy wax ci foofu la ñu koy tënkee ñu xool ci 2012 avant Abdoulaye Wade di nekk ci au pouvoir ba Abdoulaye Wade nekkee au pouvoir Tanor da doon def ay tournée dem ci dëkk yi di seeti ñëpp di wax ak ñëpp Macky Sall ñëw au pouvoir ñun parti socialiste ñu ne dañoo bëgg a reconquérir le pouvoir ñu nekk ci ay tournée ñu jékki-jékki ci référendum Macky Sall mi waxoon day wàññi mandat def ko ci juróomi at jël ne day dem laaj décision conseil constitutionnel avis mais conseil constitutionnel soo ko laajee day lire que li nekk ci constitution bi lay lire mënul def lu appliquer la constitution parce que la constitution dit que ni le président de la république doit faire 7 ans c'est ça la constitution soo jëlee ci Macky Sall décision am ci article 61 su ma juumul du code de la constitution de 1996 daf ni président de la république déglu leen bu may baax vérifier leen ko ci constitution 96 président de la république am na droit jël ndogal ci décision boo xam ne ci intérêt askan bi la te du laaj conseil constitutionnel loolu mi ngi ci yow mi xam nga ni étudiant nga xam li may wax mi ngi ci droit bi boo ko lire da nga ko fay gis conseil constitutionnel boo leen laajee ñoom droit la ñuy lire te droit bi li ñuy lire mooy constitution bi changé guñ ci woon juróom-ñaari at yi ko Abdoulaye Wade delloo woon juróom-ñaari at yooyu lay appliqué Macky Sall pare ci gis ko mi gis ci benn télévision Ousmane Tanor Dieng génn ne parti socialiste day voté oui ñu ne erreur la ngi bëgg a am PS bànqaas la décision bi du moom moo koy jël bu problème amee dañu naan nañu woo comité central nañu woo bureau politique ñu toog waa comité central 138 coordination lañ am ñun Kër Massar coordination la Yëmbal coordination la ñun am nañ 138 coordination yooyu bu ci nekk dafa am 5 membres ñu tuddee les membres du comité central. mais Babacar suñu leen déggee mel na ni yéen jeunesse su parti socialiste ñi ànd ak Khalifa dafa mel ni yéen ak Tanor daal mooy loolu neexoo woo leen. waaw fa laa jëm
dama doon expliquer loo xam nga nit balaa nga mën a taxee xam ku tooñ man balaa maa taxee damay xam ku tooñ xam nga boo xoolee tey ci constitution ci comité central boobu ñun 1000 et quelques membres lañ ci 1000 et quelques membres yooyu Tanor amul droit engagé parti bi ci loo xam ne ñun joxuñu ko dogal. mais xanaa nekkul moom mooy président parti. nga ñëw parti socialiste demeewul noonu fonctionné wul noonu ay bànqaas la daa am lu ko tënk te ay charte lañu ko def ci benn dañ ko def ci ay texte texte dafa am règlement intérieur léegi règlement intérieur ay ponk la point nangam lii point nangam lii point nangam lii comme nga ne article 7 alinéa 2 le parti socialiste mënul soutenir kenn ay texte la mi ngi ci parti bi ñu bind texte yooyu boo ko liiree moom la ñu war a appliquer léegi nag ba mu defee loolu ñu xëy ñu ne ko déet yow amoo droit di dogal parti bi dafa am comité central moom moo instance suprême moom moo am droit jël décision loolu lañ ko wax ñu xëy mu convoqué bureau politique amul du organe bi décision pour wax la problème bi fi mu jógee du bureau politique mooy jël décision comité central man mais membre laa ca war nañ ma laaj sama xalaat ndax damay ànd ci la kii wax la Macky Sall wax am déet on ne prend pas des décisions comme ça nous sommes dans les instances décisionnelles et l'organe suprême décisionnel de ce parti c'est le comité central c'est l'instance suprême qui a le droit de prendre des décisions pour engager le parti et non le secrétaire général à qui nous devons donner mandat de nous engager après avoir convoqué son bureau politique c'est la question ñu jógee foofu ñu ne léegi Tanor day convoqué bureau politique ba mu ne day convoqué bureau politique ñun ñu dem taxaw fa man mi maa nga fa boo leen xoolee image yi maa doon wax ndax maa nekkoon porte parole bi ñu ne ko doo convoqué bureau politique comité central nga war a convoqué ñu ni coow ci la ñu dàqee ñun ñi ne la ñoo dàq boo xam ne gisuñu kayit dàq ma man dàq ñoom Bamba Fall dàq ñoom Barthélémy Dias dàq ñun ñëpp man plainte ba sax yàlla ma dimbali xam naa liggéey nday xëy na maa nekkoon 3e personne buy cité ci plainte bi heure bi war na fekk mu tëdd fa gars yi tëdd comme ñoom ñëpp ñoom Bamba mais nag xëy na yàlla mooy dogal lu mu war a dogal lii moo indi problème jàppam ma gis Khalifa Sall gis ko mel ni Barthélémy Dias gis ko mel ni Bamba Fall ñu nekk ay responsable yoo xam ni ñoom dañ jugoon ñàkk ànd ci la Tanor ànd Khalifa Sall kaay ma wax benn mbir moom problème intérêt boobu taxul mu tëdd fa mu tëdd de Khalifa bu ko neexoon léegi génn bu ko neexoon léegi parce que bu doon ay milliards Macky Sall mën na ko jox ñaata lañ fi jar mais loolu tax koo jóg loolu tax koo wax loolu tax koo bëgg mais li mu bëgg mooy Sénégal la ko ñor ñun loolu moo tax ma ànd ak moom ànd gor la ànd nawle la ànd bokk bëgg-bëgg la ànd bokk jëmukaay la. est-ce que du ànd boo xamante ne da ngeen a yaakaar fi mu nekk nii Macky askan bee ngi commencé doyal si moom ngeen bëgg bu Khalifa faloo tamit yéen nit ñi topp ngeen am si. wax est-ce que xam nga Khalifa du doon candidat xam nga loolu man Idrissa Seck laay jàppale fësal naa ko man réew mi. lan moo la lié ak Idi ba nga war ko jàppale te nga nekk. Idrissa Seck mosuma koo seeti Idrissa Seck mooy ma ñaar dërëm damay bañ bu campagne bi commencé ni ñu yaakaar sama oto bi ma yor ma ko jox Idrissa Seck mosuma may ñaar dërëm barke Serigne Babacar si xaw ma fu Idrissa Seck dëkk xaw ma këram bëgguma koo xam waaye dañoo réew mi fu mu toll nii li ngeen ñu doyal yaa ko waxal sa bopp askan bi ci boppam ñoo doyal ndaxte xale yi seen njàng baaxatul boo xoolee xale yi doon jàng ci école université privée yi dàq nañ leen ndax yoroon nañ université privée yi 15 milliards waaw nga jógee foofu médecin yaa ngi gereew te réew moo xam ne bu faj mi doxul balaa ngay tabaxi tali xanaa ngay am ay nit yu mën a dox hôpital yi boo mi ngi fees dell kenn mënul faju hôpitaux yi nit ñaa ngi sonn. mais Babacar loolu c'est répétitif quoi depuis jamonoy Abdou Diouf ba léegi depuis jamonoy Senghor loolu moo fi nekk. ba jamonoy tamit nga yaakaar tamit bu Idi ñëwee tamit nekkul looloo fi ne ba dama ni nous voulons le changement lu tax mooy Macky Sall dafa promettre Sénégal yi émergence gouvernance sobre et vertueuse mais je parle d'une gouvernance sombre et partisane du point où tey Ablaye Wade benn doomam la jëloon muy Karim Wade ñëpp taxaw tey Macky Sall mbokkam yëpp ñu ci gouvernement bi Marème Faye Sall ku ko neex la ñuy dugal man moo foloo baa duma jël sama jabar ji def ko ci muy dugal ay mbokkam dañu wax dëgg parce que la patrie avant le parti la patrie avant le parti la patrie avant excusez-moi avant le parti et avant la famille mooy maanaam askan bi dañoo def ay assises nationales yooyu ñu defoon Macky Sall bokk na ko ñoom signé charte assise nationale bi te charte assise nationale am na benn point bu ci nekk bu am importance laaj mooy ban muy ministre de l'intérieur warul bokk ci benn parti Aly Ngouille Ndiaye fu mu bokk bañ ne ko da nga fi jël lu du ma ko def tontu ma. mais ministre de l'intérieur depuis ñi fi jaar ñëpp si seen parti la nekkoon wala. det Ablaye Wade yaakaar naa général Niang moo organisé élection yi ba mu sonnee daf fay jëlee ministre bi fi nekkoon muy Ousmane Ngom indi général Niang parce que askan bi dañu àndaloon ak moom mu teg fi koo xam ne tey day ànd ci parti am Aly Ngouille Ndiaye APR la bokk
mais Ousmane Ngom PDS la nekkoon tamit. non damay ñëw mais PDS bañ bëggee dem élection jëlee nañ ko fi indi fi keneen Abdou Diouf général Cissé la jëloon teg ko fi assise nationale ñu ne benn point bu essentiel bi nga xam ne moo amal solo askan bi point bu amal njëriñ askan bi muy que on doit confier le poste du ministère de l'intérieur à quelqu'un qui ne sera pas du parti présidentiel koo xam ne bokkul ci parti présidentiel lañ koy confier malheureusement il renouvelle sa confiance à son ministre pour quelle raison pour quel motif et pour quel but xam nañ la xew ay sénégalais lañu mais nag ku jàpp ne élection yi mën nga koo sàcc da ngay na sa bopp man gaw ma sàcc élection mën na am mais ministre de l'intérieur normalement warul bokk ci camp présidentiel. fii nag Babacar bu ñu waxantee dëgg ñi fi nekk jamono ji Macky fi teg tànk nag wax dëgg yàlla. waaw xam nga lan laa dul nangu saaga nit ki nday weesuwul yow xam nga la benn waaye dafa maa mës a posé benn question man ko bu ñu fa jëlee bu ñu fa jëlee Macky Sall ko ñu fiy teg man ko loolu ab saaga la Macky Sall ku musoon jàpp dina nekk président Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jógewu fi ñan ñoo fi nekkoon après du saaba xalif yi ñoo fi nekkoon saaba yi xalif yooyu mooy continué ba léegi l'islam bi yaa ngi continué tegam loolu la yàlla mën def ci ne asamaak dëkk boo xam ne ay nit ku ne ay intellectuels yi fi jàng am xam-xam nekk fi réew mi di jàng président bu mën la laa doon nangu mooy ñu ne bu fi diw jógee kan moo koy remplacer. problème bi du problème mu kan moo koy remplacer mais leen lañ seetlu sénégalais yi ñëpp ñoo bokk li ñuy kaas te ku si falu liñ dàkkoon loolu rek lañ fiy gisaat. xam nga lu may xaar ba nga dem ci point bi concerné tax ñu jàpp Khalifa Sall bu boobaa ma wax la dinaa la buñ fa eggee danaa la xamal ni la gis nga xam nga lu gën a bon li daloon yontu yàlla Firawna xam nga loolu li doon excusez-moi Firawna ci yontu yàlla Moussa mu ne góor bu judd nañ ko rey ku judd ci réew mi ñu rey ko waaye mais ki koy rey moo ko fat ci këram muy Moussa ndax Moussa lañ for ci géej mu nekk ci kees mu nañ ko indil jabara ma ko yar ba mu màgg te Moussa moo ko mujj a faat kii gis nga dama la garab gi doon pënc law bi du ko gis ba kay gor yàlla nag mooy defar nit gis nga man ni ma noppaloo ci sama àdduna man ku ma seen yéene naa ko jàmm gis nga boo bëggee noppalu taalu yàlla taal ndax boo da ngay sotti ci gaz wala muy gën a booy nga mën cee jaaru. Khalifa mooy taal bi yàlla taal. damay ñëw te pareegu ma gis nga boo ko bëggee fay say loxo day kuuñ lu yem ci lakk rek gis nga nit da ngay gëm ndogalu yàlla man gëm naa ni yàlla mooy fal yàlla mooy fulli yàlla mooy def njiit leader boo ko gisee da nga koy xam ki war a nekk dara yàlla moo koy def gis nga lii ma lay wax nii man awma benn intérêt contre président de la République xam nga dama la ko ñi ko wër ñoo baaxul ndax bukki bu mel ni Tanor Dieng ak bukki bu mel ni Moustapha Niasse nga xam ne màggatum golo war a dem toog seen kër noppalu ñëwal président de la République ñooñu baaxuñu ndax xam naa ne nguur gu ñëw 60 ba léegi ñu ngi fi ndax Moustapha Niasse Macky mën naa nekk taawam Tanor Moustapha Niasse Khalifa mën naa nekk taawam kii nu mu tëddi président Macky mais duñu wax Macky dëgg parce que ñoom seen intérêt boobu lañu xool tey boo xoolee au conseil de la république da nga fi jëlee Sénat bi ñaata milliards la woon ngeen ni fi un conseil de la république boo xam ne 6 milliards 500 millions la par mois xam nga man est-ce que tey maa noonu Tanor maa ngi ci au conseil ba dama dul ànd ak moom ndax fu dëgg nekkul yàlla du fa nekk nit da ngay seet fu dëgg nekk tu ku bëgg a noppalu nag da nga def dëgg de xam nga ndax man Macky mënumaa tëj xamul ci man benn trafatal impôt boo fi nekkoon du ñu wala ñàkk fay ñu dóoral ma ci kaso bu yàgg parce que man li may wax télévision yi may invité boo xoolee débat yi lii laay wax man ragaluma li may wax tiituma li may wax ndax dama la ñaar ñi ku nekk sa maam déglu bu baax ma wax la ñaar ñi ku nekk sa maam ci deret warante wu ma te ni mën na ko vérifié Serigne Fall ak Serigne Babacar amul looy ragal man tiituma ragaluma te lu ma ñëwul wax ni toog fay jooy politique nag moo toll foo xam ni dëgg moo ko lal gis nga Macky Sall dinaa la xamal benn affaire ci mbiram il faut mu am lu mu gëm mooy ko nguur yàlla moo koy joxe te élection yi di ñëw bu yàlla ne du toog yàlla mooy fal ko neex yàlla mooy tànn ay njiitam te yàlla kam war a fal na koo pare yàlla fal na koo pare lii nag ci àdduna laa la bëgg a xamal ne la ñun amuñu lu ñu koy contrer amuñu lu ñu koy xeexee mais li mu waxante woon ak askan bi li mu waxante woon ak Sénégalais la defut Sénégalais nag ku dëkk ci gi leen ndax ñu wan la ginnaaw loolu la. mbokki internet mbokki yéen ñiy suivre askan wi info.com jamono ji jot ñi ngi si seen émission palmarès tey ñi ngi fii si yëmbal seet si ki nga xamante ni mooy Babacar Gaye di responsable politique si xalifiste yi Babacar tey laal nañ tuuti si mbiru xalif bu ñu bëggoon a xam tey histoire xalif lan moo ko yóbbu fi mu ne tey. xam nga Khalifa Sall nit la koo xam ne man dama koo naw Khalifa Sall gis nga bu ko neexoon dem ànd ak Macky Sall lekk milliards yi tëdd. Khalifa Sall bu ñu ko seetsee barki Allah jëmaane xam nga lu mu ñuy wax su ma neexoon léegi jënn ñëw naan ataaya ak yéen ci biir ndax ñu ngi may seet si di mu dig lu ne Khalifa Sall bu bëggoon premier ministre Macky Sall jox ko mais xam nga ñun alal dañoo yóbbul fi dañoo fëqul parce que li am mooy Khalifa Sall en 2009 histoire bi laa lay wax
dafa nekk ci benn coalition mu tuddee Benno Siggil Sénégal boobu Macky Sall sa bokku ci Macky Sall boobu mi ngi créé benn coalition mu tuddee Dekkal Ngor coalition Dekkal Ngor boobu daa am ci zone yu bëri yoo xam ne listam jàllul woon yàlla dogal Khalifa Sall mi nekkoon candidat wu Benno Siggil Sénégal ci PS ci maire yi ci PS jàll nekk maire 2009 waa 2009 ku nekkoon président de la Abdoulaye Wade 2010 kan moo nekkoon président de la Abdoulaye Wade waa 2009 ba 2004 ba 2012 kuy président Abdoulaye Wade waa dama ne 2012 ba 2014 kan moo nekk président du Macky Sall waa léegi Macky Sall ñëw Khalifa Sall gagné maire yi ñu war a bàyyi Khalifa Sall liggéey ñu commencé di ko indil ay problème bi njëkk bi mooy Mimi Touré bu demee ba jël am sañ-sañ ne da jël candidature am def opposé wu Grand Yoff yow na nga ne Khalifa sama candidat la ne Khalifa man ak moom ñoo bokk coalition nga jël benn candidat di ko yóbbu léegi nga ne léegi ku bëgg a déglu wax ji ku bëgg a nekk léegi maire département il faut nga gagné sa commune nga ne ku bëgg a nekk maire département il faut nga gagné sa commune waa léegi nga jël constitution bi def ko ci jël Mimi Touré yóbbu ko Grand Yoff Mimi Touré gëm loolu ne la dinaa dóor Khalifa Sall gannaaw yi moom tëdd nga ñëw fekk 17 communes yoo xam ne Khalifa Sall ci 19 maires yi Khalifa Sall moo gagné woon 17 yi 2014 nga ni ko damaa bëggoon léegi nga jël 50% ma jël 50% ci conseil yi Khalifa Sall na leen déedéet damaa àndoon ak samay nawle yoo xam ni damaa àndoon ñoom gagné bu may àndal kay ñun ak ñoom ñooy ànd ñu xool ñu leen ci boole gars yi bañ créé seen coalition tuddee ko Benno Bokk Yaakaar Khalifa créé ñett taxawu Sénégal ci ñett fan la taxaw coalition taxawu Sénégal taxawu Dakar ci ñett fan la taxaw Khalifa Sall dam créé coalition am jàpp leen dóor leen ban tëdd duuma leen ban tëdd gagné maire yi 19 maires yi mu gagné ci 16 ou 17 maires yi bàyyi leen ak ñaari maires yi ñu mere ko mu def empreinte obligataire ne daa bëgg a liggéey place de l'indépendance ñu bañal ko créé ministre des nouveaux cadres de vie mooy jox ko Diène Farba Sarr ñëw di xëccoo ministre bi xëccoo place de l'indépendance te ci acte 3 de la décentralisation bi compétence transférée la ville de Dakar à la maire de Plateau bi nga xam ne Alioune Ndoye mi dem ànd ak ñoom tey moo ko yoroon Khalifa Sall di xeexloo parce que boobu maire Plateau la loolu war a dem déglu xeex bi may expliqué déglu baax li may wax ñu jógee foofu ñu commencé ko xeex jël IGE mooy inspection générale d'État yónni leen ville de Dakar ne leen léegi dem leen saytu càmbar la Khalifa Sall di liggéey waaw mais yéen ARMP ñoom Moustapha ñi taxaw xam nañ li may wax ñu war nañ xam ne li may wax ARMP Khalifa la def meilleur élève waa man nga ne man sama liggéey moo gën a set maa gën a jub nga xëy na ma ab sàcc laa loolu doy waar yow nga ne ma man nga yóbbu ma fii ci sama xarit commissaire bi Diouf ma yegg fa bureau ñu naan ataaya Diouf ne kii deful dara ma jël nga kaay sàcc nga loolu yow da ngay ARMP ne Khalifa Sall deful dara Khalifa Sall meilleur élève la nga yóbbu fa IGE def na fa ñaari weer IGE ci rapport 700 pages déglu rapport 700 pages caisse d'avance boobu ñuy wax xam nga ñaata pages moo ko ci concerné fukki pages te ci caisse d'avance bi waaw mais caisse d'avance boo xam ne waaw dama ne caisse d'avance xam nga pour lan la comme par exemple sama oto bii ma yor di ko dawal ma bàyyi benn booy bi sama chauffeur bi bàyyi ko 10 000 ne ko lu ci yàqu réparé ko comme ñu ne mairie ba bu amee ay cellules yu yàqu bu amee ay buntu yu yàqu ak ay dépenses yoo xam ne imprévu loolu mooy caisse d'avance léegi dépenses imprévues yooyu di caisse d'avance léegi est-ce que mën naa yegg 30 millions. non damay ñëw da nga maa posé question. si mais Babacar xam nga askan wi moo ñuy seetaan tamit problème mu Khalifa yaakaar naa war na leer si noppi askan wi li ko fa ba tey. ci laa jëm bu fekkee ne loolu la kon lan moo fa ba. Khalifa ci laa jëm bañ jógee foofu waa IGE jóge fa ne am na lu ñu fa gis mu tudd caisse d'avance te caisse d'avance boo xam ne kat waa ji Abdou Mbow député ba papaam feebaree ci lañ fekk ay bëtam daa soo ko mii dafa amee feebar du ma tudd feebar bi ndax nit ñi dañuy ree ci lañ ko faj yóbbu France faji ko ñëpp xam ne feebar bi mu feebar mënu du toog daa soo ko ci la feebar ñu faji ko waa ji seen ancien président parlementaire bi nu mu tuddati sax waa ji seen Jaxate Moustapha Jaxate Khalifa jox na ko fukki million mu faju ji dégg nga de caisse d'avance boobu Benoît Sambou tey mi ngi biir PDS Benoît Sambou maire Dakar la doon liggéeyoon Khalifa Sall moo ko embauché woon ci la doon fayeku Abdoulaye Diouf Sarr ministre mi Khalifa si la ko doon ñamal caisse d'avance bi du caisse d'avance loolu ay fonds politique la mooy maanaam loolu lañ jagleel maire bi mu ciy dimbali ma ne ville de Dakar waaw man ma wax la benn affaire waaw fii nga gis ni ku xëy dépense plus de fukki junni. d'accord nañ côté d'accord nañ côté boobu tamit mais aussi dafa am lu war a leer si noppi askan wi mais loolu dañ ko na ko leeral te leerut. ci laa jëm boo ma mayee ma wax la ba ville de Dakar bañ saytoo loolu Khalifa Sall ñu ne daa luubal 1 milliard 800 millions maanaam ma fa nekkee ba léegi 30 milliards yi maanaam ci biiram la jëm taman Khalifa gisuma mu am biir trian kay ngi yow biir bu punkal boo xam ne foo ko seen wax ma sama biir bu feebar bi
nga ni kii daa yóbbu luubal ay koppar déglu ma ñëw nga ni luubal na ay koppar waaye yow nga xam ni Macky Sall kañ la nekkoon président 2012 2013 2014 2015 2016 kenn toppal Khalifa ba dégg ne Khalifa ngi def ay tournée bëgg a nekk ab candidat ñu ne ko doo ko fi defee ah kañ wutal taxal la dara soo ay qui veut tuer son chien l'accuse de rage tubaab ba ko wax ku bëgg a rendi sa xaj da daa am rage rey ko qui veut tuer son chien l'accuse de rage loolu mooy affaire bi ñu dem jël Khalifa Sall entendre ko patamee ko dugal ko parce que boobu demoon na commencé ay tournée ay tambaak fu ne jàpp ko tëj léegi ba ñu jàppee Khalifa Sall tëj ñu ne Khalifa Sall dafa war a fay 1 milliard 800 millions waaw mais 1 milliard 800 millions yooyu bu ma la laaj di nga ma tontu xaalisu ville de Dakar la wala xaalis état la ku may tontu Moustapha xaalisu ville de Dakar la waa léegi ñuy atte ñi nga xam ñoom waaye yow man yow yow di nga moom sa ñeenti téeméer man lu ci sama yoon ñu sàcc ba ma naan maa lay porter plainte yow yéen tribunal di atte yow nga taxaw ne man mi moom xaalis ba may taxaw wax ñun la yow doo wax man mi la porter plainte may wax loolu ci mën dëkk la am. Babacar kon buñ la déggee daal dafa mel ni Khalifa luubalul dara. selon yow sa gis-gis. sama gis-gis ak li am dama ni sama gis-gis ak li am mooy Khalifa procès politique la li tax mu nekk procès politique mooy lenn kese moo tax injustice moo fa am gis nga li ma la bëgg a xamal man bokkuma ci ñuy saaga sama justice su ma ko def man yaroo ma noonu ndax fii laa jàngee ci réew mi man jàngeewu ma France jàngeewu ma feneen donte mos naa tukki dama ne tukki na mais fii laa jàngee ci Sénégal gi dama xas sama justice réew waaye ni ñuy doxalee dëppoowul ak li nekk ci yoon bi wax ndax li tax man dëppoowul yoon bi wax mooy nga jàpp nit nga ni da nga jàpp faux usage de faux maanaam wàllu jalgati ay kayit escroquerie luubal malversation financière ah nga ne la nga ko jàppee jàpp ko tëj laa ne léegi yow waaye yow lii neexul yow nga ne nit ki sàcc na 1 milliard 800 millions nga ne dina tëdd njëkk at juróomi millions laa koy daan waaw loolu neexul waa ville de Dakar ñëw ñi moom koppari jël avocat met Ala Diouf ñu toog ñëw ci tribunal bi daan ni ñoom dañuy wut partie civile lañu ndax xaalis bi du xaalis état de xaalis bi Idrissa Seck sax ñëwoon na nekk témoin ñoom ñëpp ñu ne xam nañu Khalifa dugal xaalis bi ñu leen kenn du leen déglu ngeen wax dafa ngeen loolu yoon la waaye ñoom ñi nga xam ne am ay nit ñoo xam ne ñii ay jalis man récemment nee naa yàggul xale bi yàlla na ko yàlla yërëm ci lakkale gi fayal naa fi nit 400000 boo xam ne foofu laa ko jëlee ak ñeneen ñoo xam ne maa ngi duutal prise en charge foofu ci ville Dakar ñooñu ñoo xam ne Khalifa boo leen fayal parce que Khalifa prise en charge yi egg na 3 milliards xaalis bu disponible la ñu ci faj ay nit social bi 860 millions la waaye léegi nga ni léegi kooku li mu jël da koo luubal léegi nit ñi ne ñun ñu jox xaalis bi mën nañoo taxaw leeral fi xaalis bi dugg nga ni ko leeral nga jógee foofu te dëj ko ba nga dëjee nga ni léegi loo ko dëjee mooy usage de faux en écriture Khalifa Sall si ñëwul trésor boo fa bëggee jël te 100000 francs foo ngay ni reçu Mamadou Diop yàlla na ko yàlla yërëm taxaw daal ni man fi Khalifa di noonu ni muy utiliser xaalis noonu laa ko utiliser Pape Diop benn maire de Dakar Pape Diop mu ndaw Pape Diop daal ni man xaalis bi nii Khalifa def daf laa ko def bu leen neexee ngeen woo ma kenn woowul Pape Diop waa léegi loolu noo ko jàppee. gisoo ne tamit du waxu politique. ma ñëw OFNAC déposé dossier ci table président aw kuddu Ndiaye waaw man kuddu juróom-ñaari junni xanaa day ànd ak or ba si yaada fukki junni moom xanaa ku ci julli boo bi demee àjjana ko ñëpp awa Ndiaye daal ni kuddu juróom-ñaari junni si yaada fukki junni Macky Sall jël dossier am teg ci suufu loxoom dañ ko waroon ko tëj ci kaso bi rap jël caabi dam ko sànni ko ginnaaw géej ñu wax ko ci dëkk bi muy dox ah beneen bi ñu jël li ndaw sax dégg nga ko ñu beneen bi ñu ne Cheikh Omar Anne bu kudd ñu ne Siré Dia ah ñu ne Aliou Sall ay dossiers yi Macky Sall dégg nga li mu wax mu ne am na dossiers yoo xam ne man maa ci teg sama loxo bu boo ko jëndee woon léegi jàppale loolu mooy fot doom dóor doomu jàmbur loolu mooy fot doom dóor doomu jàmbur ñu dem ci parrainage ñu am recours cour d'appel atte ne Khalifa jël atte bi Malick la atte woon continué ko appliqué ñu def recours dem cour suprême rabat d'arrêt est suspensif loolu xanaa yow jàng ko université ah le rabat d'arrêt est suspensif maanaam boo ñu la attee cour suprême bu joxee ndogal ne lii lañ lay daan am nga droit toog 1 mois déposer recours waaw 1 mois bi jeex na waaye wii ñu ne ñoo lees dem ca conseil constitutionnel na ruppet dossier Khalifa Sall daal ni casier judiciaire am daal di versul casier judiciaire am versul yow atte bi jeexagul tribunal daanagul fi man damay tukki man bu Khalifa bu élection yii bu ñu fekkal ba Macky Sall gañe ko naa dem Israël toog fa parce que réew mi fu mu toll nii moom nag dañ ko jàppee réewum caaxaan dëgg ndax Babacar Gueye ko déglu naa ko ci télé bi mu ne université ñoom Moustapha ñi leen jàng dama bàyyi le débat d'arrêt est suspensif boo ko ma répété la ñii ay diplôme la ñu ngi taxaw léegi ñu wax la loolu waa léegi yow nga ne ma 1 plus 1 égale 2 yaa ma ko jàngal ñu ñëw toog sama kër nga ne ma 1 plus 1 égale 3 bu ma la rusul wax loolu bon déet xamul tax
parce que yaa ngi may gëm loolu loo xam ne nekkut ndax le rabat d'arrêt est suspensif ñun droit lañ jàng kii loolu la jàng ay juriste lañ kii taxaw nii sama rek loolu la jàng xam na juriste ñun tey le rabat d'arrêt est suspensif kii du ma bàyyi ma fen le rabat d'arrêt est suspensif mi ngi université lu tax est suspensif mooy le condamné a le droit de déposer pour une période d'1 mois un recours. Les avocats d'un condamné ont le droit de déposer un recours pendant un mois te boo déposer recours bi loolu dañuy toogaat 2 mois pour mën a xool il faut que qu'on vérifie les textes léegi nga ne loolu amul léegi nga ne Khalifa Sall du électeur Khalifa Sall def parrainage bu saf ma woo nit ñi fii ñëpp ñu bind nit ñi ci dëkk bi fu ne bind fay nit ñu ne parrainage bi jàll na ñu lëmbee def lu ne ñu xëy ñun ñu Khalifa Sall mënul nekk candidat ndax Khalifa Sall dañ ko constitution mais Khalifa Sall nekk na électeur bu yàgg législative bi la du woon candidat nekkuloon ci kaso bi waa Khalifa Sall ba mu nekkee député lu tere ñu bàyyi ko ministre bi dani Khalifa Sall il préserve ses droits et libertés waaw kuy préserver droits et libertés ñu fal ko député doo ko bàyyi bu génn ñu tëj ko ci kaso bi dama yaakaar na day am sëriñ bu lay wax ak ñoom ne na Khalifa Sall Karim Wade tëj leen ndax buñ génn dañ leen di gañ ndax gars yi affaire ci ay ministre lañ ko teg de loolu laa gëm man boo bëggee dëgg-dëgg nii man loolu laa gëm dama gëm ni ci mystique lañ ko teg parce que fu ñu toll nii ak fi ñu jëm ak lii Sénégal yi di xaar mooy ñun ñëpp suñu xel mi ngi ñaaw suñu xel mi ngi njort parce que nag man Moustapha mi yaakaar naa li mu jàng droit nekk un diplôme nekk sama rakk tey xanaa doful bay wër ci mbedd bi naan rabat d'arrêt bi suspensif du ko wax ndax bu ko waxee des na ko gestu na ko yow li nga jàng fu mu la jaar léegi nag xam lu bon xam ba pare naan maa tey mooy ma wax la njàngat bi mag ma toogoon ci digg mbedd may saw xale yi romb ko fa nanga papa li nga def na mu naa leen maa tey tamat la voix des peuples ñoo ko gisandoo tey kii ñu dalal mooy Babacar Gaye waxtaan bi neex na loolu Babacar tey bu ñu bëggoon a xam lan mooy sa ambition politique ndax dégg nañ la léegi nga ni da ngay ànd ak Idrissa Seck parce que Khalifa jàllul loolu noonu lan moo la lié ak Idrissa. xam nga man lan la man doomu gor laa ñaari góor ma seq jur man du ma war du ma sos du ma fen te du ma fëq jëf man bu ma àndoon ak ndaw si ñuy xeex dama koy xeexle yi nga kee toog di as mbub koo ko contre ma contre la man sama xeex baaxul man ni may faree baaxul exemple laa joxe man ku l'ennemi de mon ennemi c'est moi maa la ko wax man noonu laay xeexee ça veut dire ba loolu ma leeral leen ko ça la veut dire ngeen di laaj déglu ma wax leen lu tax loolu Idrissa Seck élection législative yi daa bàyyi boppam ñëw ànd ak ñun te Idrissa Seck bu ko neexoon bu demoon moom kese dina am juróomi député Idrissa Seck benn député la am muy Déthié Fall est-ce que yaa ngi may dégg Idrissa Seck jaay ngorom Khalifa ngi ci kaso bi te Idrissa Seck Sénégal kenn ëpp ko fi expérience lu ko nit mën a waxal xam ne am na expérience lu ko nit mën a waxal xam ni homme d'état la lu ko nu mu waxal xam ne tey mën na yor réew mi gis nga candidat yi ma gis Ousmane Sonko contre ma ko de xale la dafa dese lu bari ba ngeen baal ma àq de xale la des na bañu ma ko je l'aime beaucoup je l'estime beaucoup et je le suis de près mais man de ma préférence li tax xaaruma Khalifa joxe décision dama ni man Khalifa li ko Idrissa Seck lebal laa koy delloo muy lan dafa nekk ci kaso bi ñu tëj ko Idrissa Seck bu ko neexoon bañ ne day présenter listam Idrissa Seck dama boot ci ginnaaw Ablaye la moo tax waa PDS gedd yëg nga ko Omar Sarr daa nekk Sall Baye di la mun ko Omar Sarr yow Idrissa Seck may wax de Omar Sarr yow doo ñu jiite yow xala nga jiite ñu lii la ko wax Khalifa Sall moo ñu jiite waaye dama ne ñun ñitu Khalifa Sall yi tey war nañoo mën a xaar tey Idrissa Seck daan jàppale leen ma man ku ma lebal ker naaj ma fay la ker man noonu laay doxee ba sama kër noonu laay doxee man boo ma lebalee ker ma lebalee giwu guddi nag ma fay la boo xëyee ma fay la naaj wu tàng man noonu laay doxee ku ma ànd ci ngor ma fay la ci ngor Idrissa Seck dafa ànd Khalifa Sall ci ngor bàyyi parti te parti réew mi rek bu demoon dina am juróomi député benn député la am Déthié Fall démb bañ ne député Malick Gueye ki remplacé Idrissa Khalifa Sall te bokk ci réew mi bañ nekk démissionnel mu ne ni bu ñëpp ba démissionné ma démissionné Déthié Fall ñoo déposé ne day démissionné ñi des ñëpp kenn bëggul démissionné parce que seen intérêt affaire nguuroo leen fa bàyyi man nag kuy ànd ak man ànd nawle ak ànd ngor laa mën a jàpp te Khalifa Sall dafa àndoon nag Idrissa Seck ci ngor man ngor googu laa am pare naa nag pour ubbi sama campagne di ko umbi di ko door ànd ak nit ñi xamal leen ni Idrissa Seck man laay jàppale Idrissa Seck mooy sama candidat te fii ba élection yi jeex dañuy lëmbe koñ bi dina xumb gars yi dinañu xawaare te dinaa indi xadim bu mu xawaareel sama jigéen ñi fi toog. mbokk yi ñoo ko déggandoo tey Babacar dégg nañ li nga wax macha allah sa diggante ak Idi li nga wax waxi gor dégg la tey ban idéologie nga am si politique gu Sénégal jamono jii ñu toll. waaw man li ma ci am leen kese la mooy ni ma jàngatee politique gu Sénégal d'abord nga baal ma ni ma ko jàngatee mooy maanaam wor bari na wor gis nga man mii man saa su ma xëyee maa ngi jàpp ne li may dundee yàlla ma koy jox nit ku ne da war naa gëm loolu gis nga nit même ki lay defal teraanga moomu ko de. yàlla ni ko si loxoom lay jaar mais bu taxalee ne la maa ko moom nekk moomoo ko déglu baax li may wax
man dama am lu ma gëm Sénégal nag xaalis jiital na gars yi ba ku ne yaa ngi dem man démb damaa gaar sama oto bi am ko ne man dem nga man ka déet teelul man du ma dem ci Macky Sall ana Ahmed daa tay la waa ji na ma yow xanaa da ngaa dem man ka barke Serigne Babacar Si daw ma man du ma wor man bu ma demee fekk Macky Sall yàlla naa faatu du ma dem déet damaa mënul wor man sama dignité sama ngor mayu ma may dem di ànd ak keneen man xaw ma loolu man ni ma gisee damaa sincère ba dégg nga li ma la wax yow mii bu la nit doon sottee di la xeex ma xeex ko man noonu laa mel. li ma lay xamal gor du jàpp di bàyyi Serigne Babacar di wax gor du fen du ti bu xiif jàpp di bàyyi du xiif ba sàcc du kii ba fen sëñ Babacar see ko wax man nag ma Khalifa Sall mburoog ñooxit la ak kii mburoog sokolaa la ànd tàpp wala ñu ànd ñu kii loolu kese man li ma gëm laa gëm te li ma gis ci Sénégal mooy sénégalais ñu ngi wor ndax nit daf fi wax léegi ni ànd ma Macky Sall jëlee avec les patients yàlla nee na ku dal la ma fekk si la yàlla ay di mu ñu la àndal waaye yàlla du ànd ak workat yàlla du ànd ak fenkat yàlla du ànd ak sàcc yàlla du ànd ak ku bon yàlla du ànd ak kuy wor li ngay wax ci idéologie politique Sénégal yàqu na ndax da ngay gis ay nit ñoo xam ne Abdoulaye Wade defal na leen teraanga bu ne man mii du ma la nëbb 2012 ba Abdoulaye di daanu man wala nga pour jox ma xaalis ba mu jàppale Abdoulaye Wade parce que boobu man Macky Sall mosuma ko wóolu de mosul nekk sama candidat de parce que man li dama wax la man njiit dama koy xool laa safool ñëpp laa seqal jàmm mosuma toog ci nit ba ne nit nangam man xaw ma loolu yàlla dogal na ne am naa fulla ak faara joo xam ne lu ma bëgg a faj dinaa ko fajal sama bopp ab lébu laa nag waaye des fois ma di koy njaago man damay laaj sama maam sax nag ñun est-ce que amuñu maamu njaago parce que nit da ngay am fulla da ngay am fayda man xale yi may àndal yëpp ci loolu lay ànd ak ñoom ñi may àndal mën naa leen di jur mais samay morom laa leen def parce que damaa jàpp ni ay xale lañu mais xale ku nekk ak moom yaa ko war a jàppale man du ma toroxal xale du ma wax xale lu ñaaw du ma jël xale aussi du ko dugal ci loo xam ne boo ëllëgee moom ay gàllankoor ndax dama am i mbokk am na ay mbokk am na ay doom man am naa sama doom yi newul Sénégal man am naa sama doom yi nekk Europe doom yi ma jural sama bopp mi ngi Europe kooku ëllëg xam naa lu mu nekkee xale la bu ndaw mais xaw ma lu mu nekkee foofu man xaw ma ko kon xale yi da nga leen di yërëm mag ñi nga def leen yaay nga def leen di yaay loolu laa moo ma tey sama base fii jàpp ni tamit ànd kóllëre ak àndu ngor moom bool ak ñoom sama dëkkandu xam nga lu may ñaan yàlla am fi immeuble R+4 bi may tax même boo fi dëkkul def ko permanence chaque jour di fi ñëw loolu laa ñaan yàlla te maa ngi ci incha allah barki Serigne Babacar dinaa ko def li tax ma koy def mooy ay dëkkandoo yu baax lañ dama fi def beneen chaise boo xam ne fii laay nekk ak ñoom li may ñaan nag mooy maa ngi ñaanal waa yëmbal surtout waa koñ bi ma dëkkal samay am di jàmm yi dëkk fi yëpp sama maire yi toog sama tante yi ñu fi nekk ñëpp ay borom mbaax lañu lu baax laa séq ak ñoom chaque jour bu ñu xëyee ñu ngi may ñaanal ñaan googu nag yàlla na ko yàlla delloo ci ñoom may xamal yéen aussi télévision askan bi vraiment on vous remercie infiniment parce que vous êtes en train de faire un excellent travail ce n'est pas facile d'effectuer un déplacement pour venir auprès des gens à cette période électorale c'est un peu compliqué vu le prétexte vu le contexte c'est un peu compliqué c'est un peu complexe raison de plus moi j'aurais aimé pour une prochaine fois soo ñuy ñëw ñu tel ko préparé maa ngi leen di waajal ñu def benn élection ci biir campagne parce que man ni pare naa pour campagne li may pare campagne mooy le 4 bu ubbee ci guddi fii laay may xumbal bu mag ki may jàppale Idrissa Seck la mooy sama candidat. waaw xanaa santaat yàlla bu baax di ñaanal sama waajur jigéen yàlla na ko yàlla yërëm donc dafa ma sori woon ci man lool nekkoon sama wéeruwaay man yàlla dogal na ni benn doom bu góor laaj sama waajur bu jigéen ay sër rek la am tey lu ma am ci àdduna moom la mooy sama sëriñ. te pour wan ne ñaanu yaay dina jëriñ doom ba mu làqu ba léegi la ma yàlla gën a taal maa ngi sant yàlla sama yaay yooyu mënu ma koo fay dama koy seede ci biir nit ñi man du ma ne gëw ma ñaanu sëriñ de mais gëm naa ni sama ñaanu waajur ma topp maa ngi sant di gërëmaat di ñaanal sama waajur góor bi fi yàlla bàyyi yàlla na yàlla bàyyi mu nekk ñun ba ci kanam di ñaanal samay sœur ñi ma dëkkal parce que ay sœur rek laa am aw ma frère donc yàlla na leen fi yàlla bàyyi ñoom it bañ fekk fi njëriñ ñëpp di sant sama soxna wax dëgg yàlla donte nekk fi tey dafa jënn di sant sama dëkkandoo yu ñaaw lii yu baax yii di xamal ni tamit àdduna moom lépp na war na rafet ndax yaakaar naa bu fekkoon dëkk lu ñaaw na du ma am lii bu dëkk lu ñaawoon suñ ma séenamee émission dañ may ciibatu parce que nit nag ku la yëg rek nga yëg ñoom ñoo ma yëg ma safoo leen te lépp loo xam ne xewle naa ko suba ba ngoon jot ñoom ñu ngi ci di ñaanalaat aussi vraiment ñëpp en particulier yéen nga xam ne vraiment ay ndaw ngeen di def liggéey bu rafet boo xam ni c'est pour l'intérêt askan bi ngeen fa nekkal nag
li ngeen di sënd ci askan bi yàlla na leen ko yàlla may ngeen continuer àdduna nii la àdduna lépp la nee naa la man ba may tàmbalee nee naa la raxas naa oto man Pikine ba ma njëkkee raxas oto waa ji 52 bi yaakaar naa ba ma pare 6000 la am seddoo xale yi dese 3000 ñibbi dégg nga de jaay naa ataaya baa ngi doon jaay ataaya Sandaga cours du soir laa commencé woon bu wax la ni tamit commencé ay cours du soir laa doon jàngale naa école Mariama Niass mel mi ngay dégg doom baa Niass man maa ko doon dem di jàngal këram di koy jàngale këram fii ci Mermoz la dëkk xam naa ko bu baax mu nekkoon sama wóolare benn doom bu ñuy wax benn Omar Kane moo ma boole woon ak moom moo taxal ma xam ko xamante ak moom Sayda foofu laa jaaree vraiment yàlla dimbali ma mais damaa bëgg a wax nit ki lépp lu muy def da ci boole ngëm-ngëm doomu aadama bu mu xeeb dara ndax wax dëgg yàlla lim namm ci nit kenn xamul lan la ndax lii tey bu ma ko waxuloon fii nit du ko xam nit nag dina coono du réer borom maa ngi ñaanal ñëpp di wax nit ndaw ñi toog sama ginnaaw xale yii yàlla na leen yàlla may liggéey yàlla li seen waajur di sént ci ñoom mooy sama rakk yi may ànd guddeeg bëccëg yàlla na ko yàlla def ndax ay booy yu baax lañ idi mii vraiment ak sama copain bi nga xam ne daf maa tudde programme mu war a ànd ak ñoom ay le neuf ñoom ànd ak ñoom astu mbuub ngeen ñu def tagal ñu dem fekkee jeeg maire yi donc maa ngi ñaan vraiment di leen sant di leen gërëm ndax maa ngi ñoom yàgg nañ ca référendum ba léegi lañ ànd ak man Kër Massar chaque jour ñu ñëw ànd ak man pendant 15 jours ci référendum bi ñu ngi nii toog fu ma leen soxlaa ñu ñëw maa ngi leen di sant di leen gërëm di ñaanal ñëpp jàmm di remercier ñëpp maa ngi tëj vraiment neex na rafet na yàlla nañu yàlla defal jàmm di wax nit ñi nag gëm leen seen bopp dama ni gëm leen seen bopp lu waaye am bu mu xeeb ndaw buy tàmbalee dina metti waaye yàlla lam na mu ci nit dana ko def kenn dara xëyul sotti waaye tamit ñu gëm yàlla lu yàlla def ci nit dañ ko nangul wasalaam je vous remercie